dal leen ak jàmm lu xëy waxu naka lu ay di njàmbat le quotidien yéenekaay Walfadjri quotidien enquête yéenekaay Sud Quotidien le témoin l'info yéenekaay yor naka le soleil yéenekaay yooyu la xët naka ak seeni naataango ñoom ñëpp naka ñoo ngi xëyee naka ndamal Sénégal bi nga xamante ni ci am na ko ni ki démb foofee naka ca Qatar gannaaw ba ñu dooree Équateur naka ñaari bal ci benn Sénégal naka qualifié waat na naka huitième de finale ci jamono ji nag mu war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni ci moo di Angleterre ñaareel ci groupe bi nga xamante ñoo ko bokkoon di a naka ñi nga xamante ñoo di gune Aliou Cissé nag ñoom ni ki 4 décembre nag dimanche ji naka war nañoo jàmmaarloo ak Angleterre ngir huitième de finale yéene kaay yu bëri naka ne ñaar fukki at ci gannaaw Sénégal naka qualifié na ca huitième de finale ci li nga xamante ni si moo di coupe du monde Macky Sall naka nekkeel match nee na joueurs yi naka defati nañ ko rendre nañ am hommage boo xamante ni si kenn dootu ko fàtte ci illustre joueur boobee di Pape Bouba Diop yéene kaay bi ne naka Macky Sall la mu wax gaynde moo di dem leen naka laali biddiw yi yor yéene kaay ne mondial 2022 naka Lions Sénégal demaat nañ ca huitième de finale héroïque jaloore dëgg la ñu def foofee ni ki démb naka ca Qatar gannaaw bi nga xamante ni dóor nañ Équateur ba noppi naka dal dee qualifié ca huitième de finale yi yéene kaay bi di leen fa di ko féelu naan ko lii moom tam dëgg la leen Sénégal ca huitième de finale gëjoon na fi am naka amaat na yéene kaay bi naka mission bi jeexagul dañ koy wéyal naka ndiki dimanche ci li nga xamante ni si moo di huitième de finale bi coupe du monde boobee naka jàppale naka yéene kaay bi di témoin ne nag ñaar fukki at ci gannaaw naka Sénégal gëjoon naa jéggi boobu le baaraas naka tey ji naka jéggi na ko war a demaat ca huitième de finale jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Angleterre Sud Quotidien ne gayndee naka def nañ ko la ñu doon xiini mi di ko xalaat naka mujjee nañ koo def Sénégal génn ca poulam dem ca huitième de finale enquête yéene kaay ne Aliou Cissé naka ne fintoon ni naka dañoo bëgg a yóbbari drapeau Afrique ca kaw a kaw Koulibaly naka homme du match nee naka nañu garder pieds ci terre ñu xam ne naka defaguñu dara li ñu des ci kanam moo gën a métti te dañ koo war a gën a waajal naka enquête yéene kaay xëy enquête naka bu gis ne Sénégal naka seeni gaynde ay légende lañ ndax victoire bi nga xamante ne am nañ ko dikki ndéemu naka loole moo leen yóbbu naka ca huitième de finale ñu war a dajeek anglais naka niki dimanche ji Walfadjri Quotidien mel ni naka kuy indi waxu Aliou Cissé ne loole naka taxul ñu jaaxle ñun amuñu adversaire ku ñëw rek mun nañoo football ak yow li ñuy war a def rek moo di booloo waat te jàppale Sénégal li ñu dem ca kanam l'heure du Brexit noonu ne la ko Quotidien yéene kaay xëy fësale ne mondial face aux anglais en huitième de finale Aliou Cissé le roi lion naka la mu xam ne rek moo di am nañ expérience collective boo xamante ni dina tax rek ñu mun a gérer genre match yooyu Kalidou Koulibaly nee na dañoo war a wane rek ne fi mu toll nii ñun ñooy champion d'Afrique fulla fayda ngor ak jom la ñu war a waree ci terrain bi Macky Sall nee na fi mu toll nii gaynde yi la ngeen war a def rek moo di dem laali biddu yi libération yéene kaay mel ni ku doon parier nee na pari boobee réussir nañ ko Sénégal naka door démb qualifié à huitième de finale gëjoon naa am mission à moitié remplie loolee na ko yéene kaay bi turbine xëy fësalee nee doon nekk am na loo xamante ni def na ko ci jéego waaye am na lu bëri lu des Sénégal war a jouer huitième de finale war a séntu na quart de finale demi finale ba ca finale loolu naka yoon woo xamante ni Sénégal war na koo bay bu baax a baax ci coupe du monde be lu mu ci doon lu ne naka niki dimanche ji Angleterre la war a daje ñooñu Aliou Cissé yi naka ñoom niki démb fësal nañ dëgg ab njàmbaarte ab yuuxu gaynde dëgg gannaaw bi nga xamante ni daan nañ ñi nga xamante ni ñoo di waa Équateur union de façade critique yéene kaay ca la dikaat nee na démb naka Sénégal naka wane na jaloorem dëgg booloo dëgg la ñu def ba am ndam Équateur Sénégal si c'est bon noonu la ko l'observateur yéene kaay xëy fësale yéene kaay bi xëy fësal nag ne niki démb naka ca Ndakaaru daanaka naka foo tani saw gët rek yaa ngi seen supporters yi ñuy jaaba jonge ak a wër ak a féete li nga xamante ni moo di qualification bu Sénégal les échos yéene kaay ne il fallait le faire dañ ko waroon a def te def nañ ko Sénégal demaat na ci huitième de finale ci njiitaluk Aliou Cissé source année bonheur national Elimix maanaam bonheur boo xamante ni si daanaka naka am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem Sénégal naka daanaka ba mu toogee ñaar fukki at yoo xamante ni si génnul match de poule niki démb naka def nañ ko ñoom gu nekk Aliou Cissé Koulibaly nag ak seeni naataango mujjee nañ koo def Vox Populi ne Sénégal naka dikkaat na ci rendez-vous histoire naka ñaar fukki at gannaaw bi nga xamante ni si demuñ naka ci li nga xamante ni moo di qualification yéene kaay bi nag niki dimanche moo war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di Angleterre am nañ yoon waax boo xamante ni si war nañ caa muñ a jaar ba dóor Angleterre loolee mën naa nekk waaye li mu ci doon lu ne naka bés bi la journée Qatar 2022 moom Sénégal naka huitième de finale après sa victoire sur l'Équateur naka jàppale naka belle histoire maanaam taarix bu rafet la ñu dal dee def nag ni ki démb Aliou Cissé nag nee na ñoo ngi dajee victoire bi ki nga xamante ni si moo di nem si yàlla Pape Bouba Diop Bruno Metsu ak ki nga xamante ni si moo di Sadio Mané les Lions du Sénégal jëm ci second tour ñaar fukki at gannaaw Angleterre Sénégal ni ki dimanche ji dara nag Angleterre ñool ñu defal la bagage kon gaynde njaay mbara wàcc man koo wuuti ndam li ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg